بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه قصيدة بي سين بوك طالبي إمام عثمان محمد جاو بو كاولاخ دك كاولاخ نك انستركتور de l'éducation à langue arabe et éducation religieuse ci Kaolack commune moo defoon qasida bi jëme ko ci maamam baayam Serigne Abdoul Ahad Mbacké doon ci ndokkeel nag sëtam bu tedd bi nga xam ne yàllaa ñu boole mooy Mouhamadul Bachir Touré nga xam ne tabaarakallaahu nekkoon na Kaolack gii di fi jàng ñu fasante wo kóllëre màggal gu jot mu invité ma dem fa tabaarakallaahu ma defoon xasida bii nag ci maamam maa nga naan ca ihin bi madhi cheikh dil irfaani Abdul Ahad al Mbakkiyul ihsaani ihin waaye yéemal mag yéem ñëwal ànd ak man yéem la ma bi madhi cheikh ci tagg sëriñ ba dil irfaani kay ko jug yàlla ka xam yàlla kookoy kan Abdul Ahad al Mbakk sëriñ Abdul Ahad al Mbakki yu kay ko jug Mbakke ihsaani kay aji rafetal ma ne fa baxin min sayidin mi ataa yi nee leen est-ce que min sayidin ci sang boo xam ne ni mi ataa yi joxeekat la sëriñ Abdul Ahad tabeem kenn umpalewu ko duralul jamaane te bu lay jox na da lay gën a jox la gën a riche ca urusu duru ya bi xikmatil mën naa ne waaye mu defee ko nag ci xereñ ak yàlla ndax bu lay jox sa loxo càmmooy du xam lu loxo ndey jooram joxe noonu la mooy jox yonent yàlla Muhammad kooku nag may wax cheikhun gis nga maa ngi roy sëñ Abdul Aziz Dabakh sëriñ la boo xam ne yaddul dafay tegtale ala ibadati rabbina ci jaamu seen borom wa bi taati rahmaani dafay xiir nit ñi ci topp yàlla bil burhaani waaye nga teg ko ci lay yu leer ci alquran yu leer kooku mooy kan ma ne kooku nag najlil xadimi mooy doomi ka liggéeyal yonent bi al Mustafa ka liggéeyal yonent bi wa xalilihi mooy xaritu mooy doomu ki xaritoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bal bidaatun min ahmadil adnaani kooku mooy dogitu deretu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne tey moom la maamam ja ak baayam ba doon liggéeyal sëriñ Abdoul Ahad moom nag seyxun sëriñ la boo xam ne yu rab bi dafay yar alwaafidina way rot ca way ñëw ca Touba li rab bi mu yóbbu leen si borom wala Sénégal yëpp mu ngi leen doon yar jëme leen seen borom fii xadratil adwaari ci péeyu leer li rahmaani jëme leen ci yàlla seyxun sëriñ la boo xam ne nii tarabba ferankulaayu na waa isan di aji waare moom boo gisee mu toog rek ma ngay waare wa mu balligan ma ngay leeral di jotal naa jël imaam yi yoonu Serigne Touba imaam ba boo xamul imaam ba nag mooy imaam ba muy roy te mooy bàyyam ju tedd ja albakkiyul bunyaani ka nga xam ne moo tabax Mbakke te mooy Cheikhul Xadim radiyallahu anhu inna al imamata wa inna al xilaafata wal imamata qad bakat li mushayidil bunyaani wal arkaani inna al xilaafa naka xilaafa gi xilaafa Serigne Touba wal imamata ak njiit ga xat bakat jooy nañu keroog ba ma sëñ Abdoul Ahad génnee àddina ndax li mu sayidul bunyaani jooyal nañ ki nga xam ne moo tabax ya wala arkaani ak ponk ya ku nekk xam na li mu def ca jumaa yi Touba la mu def ca raay ba la mu def ca Touba ci ay daaray kaamil wa macha allah loolu yëpp ci ayam la ko yàlla soobee mu def ko fallahu makkanahu wa ayyada asrahu bi xilaafatin wa fasahati tibyaani fallahu yàlla makkana moo jàppanilu asro jamonoom ay yéen moo dëgëral asro jamonoom bi xilaafatin ci wuutu gi wuutu baayam ak magam wa fasaaxati tibyaan yi ak leer gu wax bu waxee rek nga xam ne ku fasaaxa mooy wax kaanat awaamiru cheikhina li muridi bil xaqi muqtarinan li kulli zamani ndigalu sëriñ Abdoul Ahad nag toujours ci taalibe yi dëgg ko lal te dëgg ga nag li ma waxoon léegi daf koy àndal ak alquranul karim bu waxee xikma lay wax te xikma ba alquran la wala xadis ci jamono ju nekk nag bu waxee rek actualité lay wax moom sëriñ Abdoul Ahad fa ajab bihi min sayidin yuti nawaala bi faydihi lmannaani bon yéemale ma sang boo xam ne yuti dafay joxe di maye an nawaala ay may bi faydihi ca bëbbam ga al hattaani ga di aji dotteeku maanaam la daa joxe waxuma la alal ja waaye xam-xam ba sises ba riche ba dégg nga conseil ya loolu dafa mel noonu géej goo xam ne dafay baawaan fa ajab bi yéemle ma min murshidin ci guide religieuse boo xam ne nii
wa murabbin ak yarkat boo xam ne nii shaat siw na manaqibuhu ay manaqibam ay njariñam ak i ngëneelam la dal buldaani ci réew yëpp nag waxuma la Sénégal rek waaye addina bi yëpp ngëneelu Sëñ Abdou Lahad feeñ na fa taabat bihi al ayyaamu taabat yàlla na tey bii ci moom al ayyaamu fan ya sayyida xawmi ki nga xam ne sang la woon ci jamonoom faxrul ashiri kooku nekkoon na puukere ci njaboot Serigne Touba buñ ne Serigne Abdou Lahad képp ku cosaanoo ci Cheikhul Khadim rek da nga bëgg da nga xam ne ki leen ya ki ñu yàlla may sang la woon baaniyal arkaan yi ki nga xam ne moo tabax jumaa ja waaye moo tabax daaray kaamil waaye moo tabax lu bëri ca Touba laaqar waaye loolu yéemuwut fii hawzil walidi manaqibin yéemuwut ñu ne sëñ Abdou Lahad def na lu baax loolu ñu ne koy bàyyam ñu ne Cheikhul Khadim ndax bàyyam loolu la fi nekk woon xad haza ngërmaane googu làqoon na ko al abaa bàyya bi ridwaani ci ngërmaane bon nag su ma jógee foofu maa ngi ndokkeel bushra dinañi cheikhi balha xafidihi waaye maa ngi ndokkeel doomi Serigne Abdoul Ahad ci roox waaye di doomam ci ndigg waaye nag di sëtam kookoy kan man ka nga xam ne bachara bëggal na arruwaadu way root ya way sàkku ya bil quraan yi te mooy Mouhamadul Bachir Touré mi nga xam ne doomam la waaye wane na ne doomi kilifa la mu jàng ba am xam-xam dégg nga tey jii boo demee ca Touba ma ngay firi xasaayidu maamam yi Serigne Touba tabaarakallaahu di ci bégal mbokki taalibe yi kon kooku laay defal bushra nii boo ko xamut al Bachiru mooy Bachir Bachirul xayri Bachiram yiw ma estum yàlla na ngeen dund maa ngay ñaan saaliman di aji mucc yow Mouhamadul Bachir Touré xataa tafoosa ba nga texe nag bi mawrid zamaani ci rootuwaay boo xam ne ku fa naanee rek mandi dégg nga kumar bu ñëwee ca ëttëb Mouhamadul Bachir Touré da nga mandi ndax dana la jox ci géeju maamam nga naan ca loo xam ne nii tabaarakallaahu da nga mandi ci zahir mandi ci baatin waaye yàlla maa ngi lay ñaan nga defal Mouhamadul Bachir moomu bi sixatin ci wér gi yaram salaamatin ak mucc amaanatin ak wóolute min xifz rabbil arshi mu nekk nag ci sàmmuk borom arash yàlla na ko yàlla sàmm dégg nga watmi inaan ak dal yàlla na ko may dal haakum jël leen xasidata taalibin may naa leen nag kado bi nag way la woo xam ne ni benn taalibe boo xam ne ni bëggul dara ma ngay sàkko rek bernde ga nag mooy ñu berndeel ko ci xam-xam min ali cheikh dahri ci waa kër sëriñu jamono te mooy sëriñ Abdou Lahad di la arifaane kay boroom ak xam yàlla kooku nu mu tudd ki def xasida bi def ko hadiya Ousmane mooy Ousmane mi nga xam ne xaafidu ahdikum aji sàmm la kóllëre gi yàgg na lool wa muhibbukum ku la bëgg la yow Mouhamadul Bachir ak say wayjur man ka nga xam ne yàqta fii ma ngay xeeñtu al athaara jeexantalu mag ñi fii kulli zamanin bi gaddi nazar an al intimaati Ousmane mii def xasida bi kilifa diine yëpp la bëgg soufisme la bëgg képp koo xam ne nitu yàlla nga bëgg na la mu ngi jëm di raam ci sa wet di la jox loxo xolam summa salaatu ala nabii wa alihi ahli al ula wal izzi wal irfaani summa topp assalaamu mucc ala nabi yàlla nekk ci yonente bi wa alihi ak ñoñom ahli al ula ñooñ kaw wal izzi ak tedd nga wal irfaani ak xam yàlla loolu mooy xasida bi ma def ko kado nag jox ko sama rakk waaye sama soppe sama lépp Mouhamadul Bachir Touré bi nga xam ne sët la ci Serigne Abdoul Ahad Mbacké waaye di kilifa gu mag ca Touba ñuy mbokki taalibe yëpp nag di ñaan yàlla ñu ñaanal ñu tawfiq wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.